كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal tey ñu ñëw fii ci Diama TV sunu émission bu mag bi ci émission diwaan bi tey nag yàlla dogal ñu ci ànd ak waa kër maam Cheikh Ibrahima nekk ay mbokki taalibe yu baax ñu gën ci xam Xaaji Sulay ak Cheikh Baye tey yàlla dogal ñu dalal leen fi kon bu ko defee rek di nuyu kilifa diine yu baax a baax di ci jiital Serigne Babacar Sy Mansour di ci teg Serigne Mountakha Bassir ak mboolem kilifa diine ak kilifa aada ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di nuyu borom kër gi Xaaji Wuri di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak barke sutura teranga yàlla aar ko sàmm ko làq ko fa yàq yeegul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dellu si waat fii suñu émission bu mag bii di émission diwaan bi yàlla dogal tey ñu am ay gan yu màgg am ay gan yu tedd bàyyeekoo fële ca yaraax kon bu ko defee rek ñu sant leen gërëm leen ñaanal leen yàlla di ñaan yàlla mbooleem téléspectateur bi ñuy seetaan
di ñaan yàlla liñ fi wax rek mu néew ak mu bare yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci dëkk bi sotti ko ci àdduna bi sotti ko ci kër gi di ñaan yàlla kër gi yàlla na ko yàlla yokk fi ñuy dégg télé yu mag yi yàlla nañ ko dégg fu ko raw ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek noonu lañ leen di nuyee bàyyi Cheikh Baye mu nuyoo bisimilah Cheikh Baye nga nuyu mbooleem ki lay seetaan bisimilah auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidi alawalina wal axirin qaala cheikhi fi haqihi muhammadu almustafa awlaahu mawlaahu kulla alataaya wa adnaahu wa alaahu wa radiyallahu an saaxibi barzaqi almaktumi alqaatimu almuhammadiya cheikhna ahmad attijaani radiyallahu taala anhu allazi qaala laa yasrabu walyun wala yusqa illa min bahrina min ladun aadama ila nafxa fi suur wa radiyallahu an saaxibu alfaydati mawlana cheikh ibrahima najul haaji abdullahi ñas allazi qaala wala yakku kisru diini haza muhibbina bali lubbi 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 maxtaataa'i wa baadu nuxayikum jamian bi taxiyati islaamiya ala wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit ñi mbokk Sénégal mbokk lislaam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ziyaara waa mboolem ñu toog ci jataay bi di ci teg oustaz cheikh bi ñu ngi koy ziyaara moom mi nga xam ne moo ñu invité di ziyaara cheikh Baye Souley Zakir di ziyaara suñuy àndandoor ci yàlla Seydi Malick Ciss ak cheikh Ibrahima Ndaw Junior ñu ngi koy ndokkeel bu baax di ziyaare nag waroon njëkkee ci nuyoo gi mboolem kilifa diine yi ndaxte Baye jàngal nañu wax nañu ne muazziman lillahi lihi jamian la siyaamal xaasata kun mutian mu ne na ngeen fonk mboolem ñooñu tarixa bi rawatina nag xaasatan yi mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy sëriñ waaye loolu da nga ci maasaale mboolem kii kilifa diine ak fu mu mën a bokk di ziyaara waa Medina Cheikh Ibrahima Niass di ziyaara xalifa gi nga xam ne mooy xalifa général des Tidianes Cheikh Mouhamadul Babacar wala Mansour di ziyaara sëñ Muntaha Touba di ziyaara waa Ceneba waaye di ziyaara fi nga xam ne nag fa la ñu bokk foofu la ñuy tiitaroo mi Medina Cheikh Ibrahim di ziyaara ak suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass ak imaamul akbar Cheikh Tidiane Aline Cissé Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Mouhamadul Amin Baba mi nga xam ne mooy représenté xalifa fii ci Dakar di ziyaara sama sëriñ sama buntu ci yàlla Mawlana Cheikh Moustapha Touré mi nga xam ne lépp lu ma xam lépp lu may dox ci lépp ci yàlla yàlla ak moom si loxoom la ko jaarale moo ñu jubal moo ñu woo ba ñu réeree moo ñu gindi di ziyaara suñuy wayjur yu góor ak yu jigéen yëpp ñu ngi seetaan suñu waa kër sama soxna di ziyaar mboolem waa Yaraax mboolem kii taalibe Cheikh Ibrahima Niass jaay ñu ngi ziyaar ñëpp asalaamaaleykum ñu ngi ndokkeel ñëpp beneen yoon macha allah Cheikh Baye kàddu yi rafet na nuyoo bi am na solo kon ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di la ñaanal jàmm aussi di ko sàkku ci yow noonu la ñuy nuyoo rek ki nga xamante ne mooy Haaj Souleymane macha allah ak sañ-sañ bu rafet macha allah kon bu ko defee rek ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki téléspectateurs Jama TV yëpp macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah ñu ngi ziyaara ñëpp di nuyu mboolem aalam bi macha allah di kontaan bu baax ci jotaay bi macha allah di gërëm di sant bu baax ñu ci fekk ak ñi ñu àndal Cheikh Baye Malick ak Cheikh Ibrahim Zakir ak Oustaz Baye Sow ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax di la ndokkeel yow bu baax buñ ci jógee ñu ngi ziyaara suñu xalifa bi Cheikh Mahi di ko ndokkeel di ko masaw tamit ci tiis bu rëy bi nga xam ne jóge nañ ci lu yàggul mooy suñu sëriñ koo xam ne ku baax koo xam ne dañ ne mënoon nañ ne dundam bi gënoon maanaam amoon na njëriñ waaye mu teel a dëddu mooy Oustaz Ahmed Ba di borom xam-xam bu rëy ñu ngi koy jaale di ko jaale mbooloo mi aalam bi parce que ku amaloon njëriñ la taalibe yi buñ ci jógee ñu ngi ziara ñëpp di ziara ñi nga xam ne ñoom lañ yëgal programme bi te nekk di ñu seetaan di ziara suñu wayjur yi tamit di ci teg suñu soxna ñu ngi koy ziara bu baax macha allah macha allah mu ngi noonu daal macha allah Souley kàddu yi rafet na nuyoo yi am na solo yow tamit macha allah nga nekk ku baax ku oyof nekk di tagg yonent bi am ci cër loolu tey joxe cër macha allah kon nag xam naa dañ lay bàyyi rek nga nuyoo mbooleem téléspectateurs yi lay seetaan nuyoo sa am di jàmm yi lay seetaan sa mbokku taalibe yi rawatina nag fi ngeen bokk di kër maam Cheikh Ibrahima nekk kenn ci yonent bi nekk jàmbaari lislaam
nekk ñayu xare macha allah liggéey fi Sénégal la nga xamante ni ba keroog àddina du tukki dootul fay buñ leen gisee ne leen jàkk ak seen yar ak seen teggin rek xam ni liggéeyal góor yàlla rek moo wóor macha allah yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla barkeel yal na leen yàlla def ay mag yi barkeel li ngeen di def nii yàlla bu leen ci gis seen bopp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun xam nañ la bu baax wax dëgg fa neex yàlla ku mën li ngay def nga te boole ci yar ak teggin ak am taalibe nit ki lépp looy def rek dañ ciy jiital am taalibe soo amee taalibe rek manqué woo dara macha allah kon bu ko defee rek dañ lay bàyyi nga dugg fu la neex mboolem ci lay seetaan rek mi ngi lay taaxirlu bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار عظيم من قبلها تبت في ظلال وفي مستودع يصف الورق ثم بتت بلاد لا بشر أنت ولا مطقة ولا علق مطارا تركب السفينة وقد ألجم نصرا وأغل الغرق ورتنا للقليل مختتما تجول فيها فلست تحترق تنقل من صالب إلى رحم إذا مدى عالم بدا تبق حتى احتوى بيتك المحيمن من خند في عليا تحتها ونتق ولما وأنت لما أشقت الأرض وضاءت بنورك الأفق فنحن في ذاك الدياء وفي نور وثب رشاد نخترق اللهم إنا نسألك بجاه ممنوع عندك والمعده أن تعظم عذنا من ذلك النور والدياء وأن تهدينا إلى سبيل رشاد يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له الأغلاق يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له الأغلاق أيرم محلوك شناء بعدما أشنى على أخلاق خلق الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبقنا صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقدار العظيم وطيب في داج البهيب جبين حوح يلو مثل مصباحي دجى متوقد فمن كان أو من ذا يكون كأحمد نظاما لحق أو نقال لملغد أعار عليه بنبوة قاتم من الله برهان يلوه ويشقض ودم إلى نبي إلى اسمي إذا قال في الحمث المعظم واشهد وشق له من اسمه لجله فذو عرش محمود وهذا محمد تهدي به ناقة المقتجرا بالبدر كالبدر جل ليلة الظلم وفي عطافي أصنع بردته ما يعلم الله من خير ومن كرم إن رسول لسيف الصداء به محند من سيوف الله مصلول وأبيض يسلغ الغمام بوجهه ذمه يتما اسمة لأرامر يلوذ به هلاق من أهل عاشم فهم عنده في نعمة وفوادل منزع عن شريك في محاسنه فجاه القسن في عير منقسم دام داو النصارى في نبيم واحكم بما شئت مدى فيه وتكم وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من شرف وإن رسول لسيف الصداء به
محند من سيوف الله مصلول وأبيض يسل غرغم بوجهه ظماه يتماسمة لأرامره يلوذ به هلاق من أهل عاصم فعنده في النعمة وفواضل منزع عن شريك في محاسنه فجوهر القدس غير منقسم دام داون الصلاة في نبي وحكم بما شئت مدى فيه والتكم وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عدم فإن فضل رسول الله ليس له قد فيعرب عنه ناطق بفمي لولا سبب قدره وآياته عظما هيسمو حين يدعى دارس الرمم لم ينتحنا بما طيل القول به إسرا علينا فلم نخطى ولم نعم عيل ولا فهم معناه فليس يرى للقرب والبعد فيها غير منقسم كشمس تظهر للعين من بعد وخيرة وتكل الطرف من العمم وكيف يدرك في دنيا حقيقته قوم يا منتصل عنه بالحلم فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم من ذا الذي ما شاقت ومن له حسن فحد محمد هادي الذي عليه جبل الأبد محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر لو كنت شيئا سوى بشر لكان منور ليلة البدر اللهم صل على من فاتحيته لبديع إيجاد براعة الطهلال ومن قاتميته براعة المهتم والكمال اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدين أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام قدرتك وطراز ملكك وحضائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك إنسان العين الوجود والسبب في الكل موجود أين أحيان خلقك متقدم من نور ديائك صلاة تدوم بدامك وتبقى ببقائك صلاة لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وترضي وترضى بها وألوالدنا وأزواجنا وذرياتنا وأشياقنا آمين يا رب العالمين للصادة من عظهم أقدامه فوق الجبال إلا ما أقول من حفلي بحبه ما يسل وجاه فبجائهم وبعظهم طيب لنا الحياة واختم لنا بالخير يا ملل لنا رب سوى تهنئة ربي يعي بمرحتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها محمد يا ربي بمرحتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها وأمل لا أهلا بشهر مولدي وكرنا بالمحصد أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل يا ربي بمرحتي شفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها وأمل لا قد كان خير المرسلين قبل الوجود الأول ولم يكن مجدل لأصلنا المؤصل يا ربيع بمراتي سفيع بمنطقنا بديه أبقي بها مؤمل لم يدر خير الخلق في خلقه وخلقه سوى الإله الحكيم من ملك ومرسل يا ربيع بمرقتي سفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها مؤمل فشأنه شأن العجيب ورمزه رمز الحبيب رمز الحبيب للحبيب فأفريقي للمشكل يا ربيع بمراتي سفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها مؤمل يا للإمام مقتلى متى أجاب بالبلاء لولا هدام مشكلة لعظم ما قد ينجلي يا ربيع بمراتي سفيعي بمنطق لا بديعي أبقي بها مؤمل لولا الحبيب المرتضى من إلى ماذا يرتضى ودينه الذي ارتضى إلهه في أفضل يا ربيع
بمرحتي شفيعي بمنطق لا وديعي أقم يا مؤمل يا macha allah macha allah asulay kontaan nañ trop macha allah ci baat bu neex bi macha allah ak fasaaxa bi mu àndal yal na yàlla wéral baat bi yal na yàlla sàmm oustaz ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax macha allah gis nga sa mbokk mi lim fi wax de macha allah daanaka bu ko waxee xel yëpp day dem kër ga fële ndeysaan macha allah mbokk bi kon bu ko defee ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam. mbokk mi tur bi ak fooy wootee waaw man de Hadi Touré lañ may wax. maa ngi wootee. Kaolack. macha allah ana waa Kaolack waay. Kaolack dëkk bu ñuy wax Medina Sabax. macha allah Medina Sabax ana waa Medina Sabax. waaw ñëpp a ngi fi ñu ngi si jàmm bu baax a baax. macha allah. maa ngi leen di ziara. ñu ngi lay dalal sunu émission bi. di émission waaw maa ngi nuyu sama zakir bi Pape Souley. wallaay ndeysaan Souley mi ngi lay dégg bisimilah. Souley ne ko Hadi la Hadi zakir. Hadi ñu ngi ziar aywa mi ngi lay dégg bisimilah. Pape Souley ñu ngi lay ziara. ñu ngi delloo ziar bu baax macha allah. ñu ngi lay ndokkeel bu baax ñu ngi rafetlu émission bi. alhamdulilah jërëjëf kontaan nañ. ñu ngi nuyu waa plateau bi ñëpp. waaw mu ngi noonu macha allah. waaw ñu ngi leen ñaan yàlla dafal leen jàmm bu baax. amiin kon bu ko defee rek oustaz tey nag bëggoon nañ ñëw nga wax ñu nag góori yàlla bi nga wax ñu dara ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima macha allah li mu liggéey ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko ci diine bi rawatina nag tarixa bi ñu nekk di tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu jàmbaar la ci nag am ci màndarga am ci cër nag bu rëy macha allah kon bu ko defee rek bëggoon nañ ñëw daal nga wax ñu dara rek ci la nga xamante ni ci dund yonent bi moom def ne ko ci alhamdulilahi beneen yoon alhamdulilahi allazi hadana li hada wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana allah wasalaatu wasalaamu beneen yoon ala asrafil xaqillahi yonent bi nga xam ne moom moo gën ñëpp wallaay ndeysaan yaa immata cheikh yuxdir lana bi hada al mahdari wa taxti fii bi nazaratin tatti lana bi zafar dëgg la kon ñu ngi ziar ñëpp di ndokkeel ñëpp beneen yoon di wax ne buñ ñu laajee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallama dañuy wax ne yenent bi mooy ki nga xam ne mooy habibullahi dégg nga mooy ki nga xam ne mooy soppe yàlla bi wallaay mooy ki nga xam ne mooy abdullahi ndeysaan dégg nga mooy jaamab yàlla bi yàlla wax na ci alquran ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil aqsa min al masjidil haram ila al masjidil aqsa kon nga gis ne yenent boobu nga xam ne wax na ne salaamaaleykum mbokk mi kon ñu jël ko nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum. aleykum salaam mbokk mi tur mi ak fooy wootee. man la Baye Aliou maa ngi wootee Yaraax. Baye Aliou ñu ngi lay ziar Baye Aliou ana waa Yaraax. waaw Yaraax ñu ngi fi leen namm rek. alhamdulilah waay ba yaa ngi si jàmm. alhamdulilah ñu am tawfeex bu baax a baax. ñu ngi lay dalal sunu plateau bu mag bi di émission diwaan bi. wallahi ñu ngi leen di seetaan am mbégte kontaan bu baax. ci Baye Sow ak Baye Souley kontaan. macha allah ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. waaye ñu ngi ñaanal yàlla Baye Sow ñu ngi leen ndokkeelaat bu baax. macha allah aywa Baye Sow aywa ñu ngi lay déglu. ñu ngi lay ziaraat bu baax macha allah seen zikar yi neex na. macha allah yàlla yàlla nangu ziar. yéen a ñuy yee suñu xaal yeeg suñu mëdët yi macha allah. macha allah alhamdulilah. yàlla xam na dañoo war a dem xadara waaye maa ngi taaxirlu ndax zikar bi Baye Souley yëkkati nii. ndeysaan kenn daa ko leen di zikar. yàlla na yàlla dimbali rek. allahumma amin. waaw Baye Souley moom macha allah sama nit la kooku mun maa wax ci moom. wallaay ndeysaan. waaw ku bëgg a yàlla la ku bëgg a yàlla la. feeñ na ci moom. waaw ku bëgg a yàlla la ndeysaan zikar bi muy def nii da koo bëgg depuis bu mu nekkee xale ba léegi. wallaay ndeysaan. da daan wër ay kii nii ay jëwu zikar. dëgg la. yàlla xam na loolu di ko dund daal da koy dund bu baax a baax a baax. dëgg la ndeysaan. ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax yàlla na ko yàlla dimbali. allahumma amin. moom Baye Sow mi nga xamante ni tamit fu mu tamit day bàyyi yitteem yëpp ñëw Yaraax si daayira Yaraax. wallaay ndeysaan wallaay. moom tamit ku bëgg yàlla la moom tamit. dëgg la ndeysaan. seen taxawaay daal ci faydu bi yàlla na ko yàlla mottali. allahumma amin allahumma amin. waaw ñu ngi am mbégte kontaan bu baax a baax a baax a baax. dëgg la ndeysaan. waaw émission bi tamit kontaan nañ ci trop. dëgg la. waaw di la wax ni sama ñaan ñi moom jàpp ci rek nga defaral leen émission bu gën a yaatu.
incha allah amul benn problème incha allah. bu gën a yaatu moom. wallaay ndeysaan. ñoom paaka ñaari boor lañ dañuy zikar dañuy waxtaan. dëgg la de ndeysaan wallaay. suñu zikaree nga kontaan suñu waxtaanee nga xaal. dëgg la ndeysaan. wallaay. dëgg la. yàlla na yàlla jàppandal. allahumma amin mbokk mi jërëjëf waay. macha allah jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. mbokk mi ngi noonu doon wootee fële ca Yaraax nekk soppee ci kilifa yi tedd yi. yal na yàlla fay yiw. kon bu ko defee oustaz ñu bàyyi la nga dem fi nga nekkoon. xam naa ne maa ngi sànq ba léegi sama xaatir bi may yóbbu ci baatu oustaz bi. wallaay maa ngi préciser rek ne ñun maag Souley yëpp ay tuddkatu yàlla nañ. dëgg la ñun ñaan ñëpp ay ndongo lañ ay saalibe lañ. dëgg la dañuy jàng ba ma gisee affiche dama tiit ma ne ko sëriñ bi oustaz bi dina ko. dëgg la ki nga xam ne moom dafa nekk ci jàng moom nekkagul oustaz. wallaay ñëpp ay ndongo lañ wallaay waaye nag cër la rek wallaay waaye nag bu ñëwee ci dëgg-dëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la mi nga xam ne Maulana Cheikh Ibrahim mboolem xaayaatam mboolem dundam yëpp daf ko def ci bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga boo xoolee ci woyam yëpp dafay woy yenent bi am na wax ju ma ubbee sànq sama wax dëgg la mi wax naan Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya wa adnaahu wa alaahu loolu mooy lan voilà mu ne Muhammad moom yenent bi al Mustafa mooy ki ñu tànn ki dëgg la awlaahu may na ko mawlaahu boromam ndeysaan kullal ataaya mboole mi may wa adnaahu te yàlla moo ko jegeel boppam wa ahnaahu te yàlla moo ko kawel dëgg la kon nga gis na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moom moo ko dëgg-dëgg moo ko tànn moo ko tànn yenent bi wax na ne ana xiyaarun min xiyaarin tànneef laa jógee ko ci lu ñu tànn kon nga gis na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi dafay kañ yenent bi ci mboolem feeñuwaayam yi nga gis ne mu ne wa adnaahu yàlla moo ko jegeel boppam wa alaahu te yàlla moo ki ko kawel dégg nga danaa fatadallah fa qaana qaaba qawsayni aw adnaa jege na gën naa jege kon nga gis ne yàlla rañaan na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jegel ko boppam kon nga gis ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lii bàyyi di wax ci woyam bi dégg nga naan moom Baye Niass mbëggeelam gi dafa màgget ci yenent bi boo xoolee dëgg woyu Cheikh Ibrahim yi dangay xam ne mbëggeel gu yàgg la wax na ne ci lefam ne inna nii qablal baraaya bu soxlul janaani dëgg la ne inna nii naka man Baye qablal baraaya njëkk am ak mbindeef yi mu ne xubbu soxlul janaani mu ne sama soxla waaye xol moo noon bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fa lay wax naan man Baye soo ma laajee lan mooy suma lekk foofu wa akli wa sharaabi wa diini wa jinaani foofu wa akli yenent bi mooy suma lekk wa sharaabi yenent mooy suma naan wa diini yenent mooy suma diine wa jinaani yenent bi mooy suma àjjana إنني قبل البرايا حبه شول الجنان إنني قبل البرايا حبه شول الجنان فهو أكلي والشرابي وهو ديني وجناني ما شاء الله macha allah Maulana Cheikh Ibrahim mboolem dundam yëpp bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga moo tax yenent bi dëgg boo bëggee xam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay delluwaat ci li nga xam ne bàyyi woy na yenent bi ci leeram ci alamul arwaax wala sax ci jiitu loolu te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xaqiqatu muhammadiya daanaka Cheikh Ibrahim bi dara doonulee dara la commencé way yonent bi ba tey dara doon dara ba tey mi ngi way yonent bi ba tey mi ngi way yonent bi macha allah voilà wax na ne laa tara zikra siwaahu mu ne nag fii fu aadi aw lisaani waaw laa tara zikra siwaahu doo ma dégg mukk may way keneen dëgg la keneen ku dul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fii foo aadi ci sama xol wa lisaani ak suma làmmiñ لا ترى ذكر سواه في فؤادي أو لساني إن أرى ذكر سواه خير لهونا ومجاني ba léegi rek loolu lay wax naan way keneen ku dul yenent bi mu ne kooku dafa mel ne dafay fo wallaay ndeysaan mu ne moom du way kenn ci ku dul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw parce que wa asartu hubbal Mustafa duna xayrihi walaw umu kalsumin walaw kaana Mariama mu ne fa asartu mat na hubbal Mustafa mu ne fa asartu mat na hubbal Mustafa mooy bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sama bëgg yenent bi dafa mat est-ce que waaw léegi nag mat na mu ne fa asartu hubbal Mustafa duna xayrihi mu ne walis leneen
duuna hayri wala umu kalsuumin walaw kaana mariam ndeysaan. te loolu ñu ngi nettali ñu ne dëgg-dëgg Baay radiyallahu ñi ne dafa amoon ñaari soxna yu ñu ko indiloon dégg nga ñu ne kii mi ngi ko jox mi ngi téye sondal di nii kii ngi capp mi ngi téye daa bi muy capp di bind mu ne sama mahabba ci yenante bi sallallahu alayhi wasallam mu ne dafa mat mu ne bëgg bu maanaam bëgg bi mu bëgg yonent mat na ba pare mat na ci xolam ba dara xaju ci est-ce que voilà moo tax nga gis ne mbooleem lépp lu mu amoon daf ko jaay ci yenante bi koo xam ne daf noonu génn di gàmmu 22h ba 10h ci suba di siira ci yenante bi bawee koo ci leer gi ñëw ci dëgg-dëgg ci fu leer gi jaar yëpp dégg nga qad bada afdalul wujudil kariman min kiramin afadali abtaali nasabun fuddilu kiraman wa kullun muhsinun la musaafihun bi tawaali mu ne yenent bi dëgg-dëgg sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla daf ko tànnal dëgg-dëgg ay góor yu baax mu ne ay silsila yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nasabun fuddilu kiraman wa kullun muhsinun la musaafihun bi tawaali mu ne ci ay góor yi sell ci ay ndigg yi sell fa la jaar faqad istaara rabbuna aadamal wax taara siisa wasiya bil maali mu ne summa idrisa summa ishaqa minhum wa alayhin wa ahmadan nujabaati dégg nga yenant bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woy di woy yenant bi ci jaar-jaaram di woy ne loolu yëpp mi ngi topp mahabba yenant bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nga gis ne jamono joo gisee Cheikh Ibrahima Niass ci melokaan gi ci solaay gi ci faas yi ci kaala gi loolu da ngay gis ne dara wanewul leneen lu dul mbëggeelam ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nga gis ne mu ne boo ma fot portale woon man Cheikh Ibrahima Niass mu ne boo ko fottee boo ko génnee dëgg-dëgg man Cheikh Ibrahima Niass boo portale woon yenant bi sama jëmm ji ngay gis waaw foofu lay wax naan falaw sawrooni fii haqiqati lam yaraw si waa sax si mahbubi bihi natamataw mu ne dëgg-dëgg bàyyi da ngay xool jëmm ji rek ci faas yi ci nduroog yenant bi sallallahu alayhi wa sallam ci leer gi ci wilaaya gi loolu yëpp mi ngi fuglu parce que da ngay gis jamono da ngay gis rappeur bi nga xam ne moom dafay toppandoo benn tupak dafay watu ndel takk ay kenn xamut yor tubay yu rëy nga soo ko gisee sax da ngay yaakaar ne kii du Sénégalais waaw loolu moom day wane mahabbaam ci kooku waaye Baye Niass nag moom radiyallahu anhu moom mbooleem doxam mbooleem jëmam mbooleem xiblaam moom yenant bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax na Baye Sow loolu noonu mandarga bi dafa am solo ci doomu aadama wallaahi tey boo gisee taalibe Baye yi soo leen ne jàkk rek xam ni ñi ay taalibe leen ay taalibe Baye leen lan moo waral loolu secret boobu lan la macha allah di wax rek ne nit ki dëgg la dana bëgg nit ba far jeex ci moom jeex si moom tàkk jeex boo ko gisee kooku ngay yëg waaw boo ko gisee kooku ngay yëg allahu akbar maanaam dafa loolu day firneel ne dëgg mëggeel moo mel noonu waaw xat ahbaktuhu xatta araniya kuntuhu wa rabbiya lam yoxluq makaanan wala waxtaan est-ce que mu ne xat ahbaktuhu tàmbali naa di ko bëgg mu ne xat ahbaktuhu xatta araniya kuntuhu mu ne ba ma dem ba doon ko man Cheikh Ibrahima wa rabbiya lam yoxluq makaanan wala waxtaan mu ne te boobu yàlla amalagul waxtu yàlla amalagul makkaan bon da ngay gis ne mbëggeelu Cheikh Ibrahima Niass mbëggeel goo xam ne la mbëggeel gu yàgg la ba muy bëgg yenante bi sallallahu alayhi wa sallam xaalam gu mu nekkoon moom rek moo ko xam moo tax nga gis ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu dundam gi yëpp moo tax nga gis même am na sax wax ju muy wax naan jalaytu qabla sibaakihim waqat niltu tabrizal kururi li ahmada dëgg la mu ne jalaytu raw naa qabla sibaakihim njëkki gaa yi di njëkkante ci yenant bi mu ne waqat sa dëgg-dëgg niltu raw naa tabrizal kuruni li ahmada ci moo may mboole mi maas si bëgg yenant bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu dafay firneel ne mission am ci yenant bi dafa yaatu parce que bàyyi wiraasa la goo xam ne dafa doon yenant bi ci taar ni ko Babacar Thiam di waxee doon yenant bi ci wilaaya doon yenant bi ci maqaama doon ko ci lu bëri parce que al ulamaahu warasatul anbiyaahi borom xam-xam yi ñoo doon yenant yi kon da ngay gis ne Cheikh Ibrahima Niass nag dafa ñëw moom ne moom kenn du jëmuwaayam ku dul yenant bi jeex si yenant bi tàkk na waaw am na sax wax ju muy wax naan man yenant bi laa topp bu doxee dox naa bu taxawee taxaw naa dégg nga mi ngi koy wax ci woyam bi mu ne moom yenant bi rek la topp xëy na kaddu gi mi ngi may mucc waaye nga gis ne ànd ak googu mu ànd ak yenant bi sallallahu alayhi wa sallam amul gestu wallaay waaw dafa dox rek ànd ak yenant bi topp yenant bi moo tax nga gis ne tukkeem yi bëri yëpp dégg nga dara warula ko lu dul mahabba ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam waaw moo tax da ngay gis dafay wax njabootam gi na ngeen génnee noppalu si seen i dund waaw parce que ñun noppalu waruñu war nañ jël suñu mbooleem xaayaat war nañ jéem a xajal lépp loo xam ne jëmale lislaam kanam la moo tax nga gis ne Mawlana Cheikh Ibrahim
diplomate la diplomate goo xam ne c'est un visionnaire visionnaire goo xam ne ba mu gisee ne dëgg-dëgg moom mission am du toog Sénégal rek dégg nga parce que Sénégal boo xoolee mbaax yàgg na fi wallaay ndeysaan waaw mbaax yàgg na fi booy lim Alaaji Abdoulaye ñi baayam ponkal la ci tarixa bi Cheikh Omar Foutiyou kooku ponkal la ci tarixa bi te ñoo ñëpp ay liggéeykat lañ ci diina islam Seydi Hadji Malick liggéeyam ci Sénégal kenn xamul fu mu yem Cheikh Ahmad Bamba Maam Limaamu Laay kon nga gis ne Sénégal gi ay góor yu mat ñoo ngi ko sékk kon nga gis ne Baye def na kon nag mission bi naka lañ def ba mën a gën a génne dëgg-dëgg lan mooy diine ci yeneen réew yi ñu jege waaye nag jiitu loolu yëpp Baye mission bu mu amee mooy faydatu tijaaniya bi nga xam ne Cheikh Tijaani dafa wax ci ifadatul ahmadiya mu ne taxti faydatun ala ashaabi xata yadxula annaas fi tarixatina afwajan mu ne taxti haasi l faydatu wannaasu fi l gaayati maa yakunuuna min al diqi wa siddati mu ne dëgg-dëgg taxti dana ñëw li ñuy wax fayda boobu mi ngi ci arfuta ci téere ifadatul ahmadiya wallaay mu ndeysaan ne taxti haasi l faydatu wannaasu fi l gaayati mu ne faydu boobu bii ñëw dafay fekk nit ñi nekk ci xat-xat mu ne xat-xatu jamono te boo xoolee rek jamono bu bàyyi wootee faydu boobu c'est la grande la crise la grande crise des années des années 1900 boo xoolee 1930 la crise des années 30 Mawlana Cheikh Ibrahima ci contexte boobu ci la faydu tàq waaye ànd ak loolu yëpp Cheikh Hassan Deme da koy firi mu ne xat-xat yooyu firiwul lu dul nit ñi dëgg-dëgg soxlawoo àgg ci yàlla ndax Cheikh Tidiane bëggeel googu bégloo googu mu leen bégloo woon ci àgg ci yàlla ci xam dëgg-dëgg seen borom moo tax Baye ba mu ñëwee moom mission mooy ki nga xam ne daf ne tawaytu wasaltu tarixa ilal xaqi li kulli muridin waslil xaqi bil xaqi mu ne tawaytu lem naa wasahaltu yombal naa tarixa ilal xaqi yoon bi jëm ci li nga xam ne mooy pay yàlla bi li kulli muridin mu ne ci bépp murid mooy ku namm yàlla waslil xaqi bil xaqi ku xam ne namm na àgg ci yàlla moo tax nga gis ne ñëw ci Cheikh Ibrahima Niass nga gis xale yu ndaw di wax ci yàlla loolul dégg nga gis xale yu ndaw di jeex ci yàlla nit di tudd yàlla ba ñuy tuur ay rongañ nga gis ne seen mahaba ci yàlla seen lépp tudd yàlla la kon nga gis ne loolu du ñombee parce que boo xoolee dëgg cosaanu tarixa dëgg tarixa dafa ñëwoon ngir lan muy nekk yoon bi lan jëmale ci yàlla kon nga gis ne fayda tijaaniya nag mission boobu rek la am te nga gis ne sa yabzuhu rajulun min al taifati wallahi laa yaxrafu fi dunia wa fi l axira Cheikh Tidiane def ne am na ci sama góor yoo xam ne bu ñëwee mu ne wallaay duñ ko xam ci àddina waaye duñ ko xam ci àllaaxira te dëgg Cheikh Ibrahima Niass mënoo natt maqaamam parce que bu ñu jàngatee rek siira ñu xool mouvement bi nga xam ne diine duggee na ci loxoom parce que dundam wax na ne xam naa loo xam ne ci mbooloo lu ëpp 11 millions yu doomu aadama yoo xam ne duggee nañ ci sama loxo ci lislaam waaye lu ëpp ci loolu loo xam ne jëlee nañ ci sama tarixa ci man kon nga gis ne loolu du ñombe parce que taxtil faydu tala saani xataa yadxula naasa maanaam da nga gis ay nit yu bëri fii tariqatina afwaajan ñii daw di dugg ci mbooloo moom kon da ngay gis ne waxu Cheikh Tidiane mi ngi firi dëgg-dëgg melokaanu Cheikh Ibrahima Niass maanaam faydu bu ñëwee dana nga gis ay mbooloo di daw di dugg ci fayda boobu moo nga gis ne Baye ba mu ñëwee da nga gis ne katakol yi jarma yi nga gis ne mbooleem awsa yi nga gis naaru gànnaar yi nga gis mbooleem ci àddina américain yi boo demee Medina Cheikh Ibrahim dafa nekk benn melting pot boo xam ne da ngay gis ne nationalité boo gis rek moo ngi fa ci lan ci mahabba ci bëgg yàlla képp koo gis rek moom naaj bi lu muy tàng-tàng wala ñu la xaal bi lu muy metti ci du yëg loolu tukki bi lu muy metti du yëg loolu parce que lu fa indi mooy dëgg fuglu yàlla googu nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Niass indi te loolu Baye dafay wax ci benn woyam mu ne wasulu jamii al masiki nabdi qabliya tahaqqaqahu matlam yukadzib rabbiya mu ne wajaw bi fa yaa fil maarifi lam turam faqad asura al aqtaabu andar kishawiya mu ne wasulu mu ne àgg ñeel na képp koo xam ne jàpp nga ci sama buum bi mu ne nag loolu ki ma ko dëggalal Baye ban àgg lay wax mu ne àgg ci yàlla te loolu ku ma ko dëggalal mooy yeneen yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ki nga xam ne yàlla wax na ci alquran wa ma yantihu anil hawa in wa ila wahyuha maanaam yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam du wax mukk loo xam ne ci coobare nafsoom la ci coobare bakkanam dëgg la yeneen bi lépp lu mu wax rek dafa jógee koo ci ndigali yàlla mi nga xam ne moom moo ne yenent bi qul yaa ayyuhan naasu inni rasulillahi ilaykum jamian waxal nit ñi ne man yenent laa ci mbooleem jullit ñi mbooleem
mboolem ku yàlla bind mi def Wallaay waaye dafay ndeysaan. gàmm ba ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wooteem gi dégg nga tënkuwul ci xeet tënkuwul ci jamono dëgg la tënkuwul ci makkaan Wallaay ne ndeysaan. wooteem gi fépp la faw la ci ñëpp la moo tax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ne l'islam dafa tasaaroo ci àddina yëpp macha allah Cheikh Baye kontaan nañ mboolem ki lay seetaan rek mi ngi lay kontaanee ñi ngi jot message yi ñi ngi jot kër yi ñi ngi jot commentaire yi macha allah ñi ngi rafetlu émission bi bu baax a baax di émission diwaan bi macha allah tey nag ñu ñëw di waxtaanee góori yàlla bu mag waaw di kilifa di marque ci tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif muy Cheikh Ibrahima Niass macha allah yàlla nañu yàlla taas ci barkeem yàlla sàmm njabootam gi mu fi bàyyi yëpp ci barke yonent bi ba naal yi ñuy naal seen kër maam yàlla defal leen ci ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah xam naa dañ lay bàyyi nga pause tuuti ñu ñëw ci Hachulay nag moom macha allah ñun ñoo ko soppal suñu bopp rek te yàlla tax macha allah sañse bi rafet na loolu macha allah Hachulay ñi ngi nekk ci lu doy waar nag di ndaw buy tagg yonent bi wala ndaw buy zikar te ndaw ndona lay doon maanaam ndaw waroo mujjee poussé mu réer am na la nga xam ne boo koy def jeunesse bi dañuy xool ci yow am na la nga xam ne nag boo koy def yow royukaay nga war a doon ci yar ci comportement ci lépp ñun yàlla dogal loolu lañ gis ci yow te loolu tamit lañ gis ci yéen moo tax ñu woo leen fii suñu plateau bu mag bi suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi diwaan bi nag buñ ko tuddee mooy mag ñi ku ci nekk def nga diwaan jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen nag ngeen nekk ci yoon ba nga xam ni yoon bu jafe na jafe na ci lan boo xamul yoon bi nga jël mën na jafe ci yow mais boo ko xamee du jafe ci yow tey ngay tagg yonent bi di zikar am ci cër lool macha allah bëggoon nañ xam lu waral nga bëgg li nga xamante ni moom ngay def zikar bi nga xamante ni danga koy def jëmale ko ci yoonu Cheikh Ibrahima lu waral nga koy def maanaam danga judd rek di ko def wala danga ko gis ci nit di ko roy wala daf la dugg rek virus bu la dugg la rek wala bëggoon nañ xam daal mboolem ki lay seetaan rek bëggoon na xam lu waral sabab bi. waaw macha allah. ñu ngi kontaan bu baax ci question bi. dëgg la. alhamdulilah ñun de lu ñuy dugal ci sikar mën nañ ne buñ ko mënee tënk mooy bëgg yàlla rek. bëgg yàlla. voilà. est-ce que. boo xoolee bi ñuy tàmbali sikar fekk nañ nekk nañ ay xale yu ndaw. wallaay ndeysaan. boo xoolee dama koy nettali ci ay wax yu bëri. wala dama koy nettali ci samay mbokk yu bëri dama leen wax ne. man sikar bi ma njëkk a commencé di foowee. di sikar. mooy sikar waa Tiwaawan. ndeysaan. boo xoolee suñu kër ñu ñëpp ay taalibe Baay lañ. amoon na xaaj boo xam ne ñoom ay waa Tiwaawan lañ. donc man sama yaay. yàlla na ko yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. amiin amiin. dafa bëggoon Kabir Seen. Kabir Seen ndeysaan. daanaka woyam bii di jaama ngi. ndeysaan. moom lu bëri loo xam ne mën naa ko ci moom moo taxoon ma mën ko parce que mu ngi noonu macha allah ñu ngi koy ziar bu baax. lu bëri ci ay dégluwam ci ay zikar moom la doon déglu. ci daf ko doon déglu di kontaan. man nag pour bëggoon ko di kontaan loo wala fu mu toll. dama doon jaral ma jël cassette boobu. di ko pause di bind. li Kabir di wax pour ma mën ko mokkal. bu toogaan ole muy teg woyu Kabir bi mais man dama koy toogal di ko zikaral lool. noonu laa def loolu moo ma motivé. mooy dugg di dem ndànk-ndànk. jàll ci woyu Aïda Faye yi nga xam ne rabbal ibaari. Aïda Faye bu baay macha allah. ndeysaan ñu koy ziare de passage. dugg ci ay woyu mi di ko mokkal noonu. ba loolu moo ma may maxaba. dëgg la tudd yàlla. ba noonu lañ ci nekkee ñuy dimbalanteeg ñun ci daayira bi. Moussa Thiam nga xam ne moom moo ma dalal ci daayira bi. daayira bi nekk mooy ahbaabu Cheikh. bu Yaraax ñu leen di ziar bu baax di ci jiital Cheikh Mousseloum. di ci teg président Ibrahima Ndop ak mboolem mi magi daayira bi. ak xale daayira bi ñëpp ñu ngi leen di ziar ñoom Habib lay ñoom Pape bi ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax macha allah. ñooñu ci ñooñ lañ nekk di dox ndànk-ndànk. di nekk ci programme mi fu nekk ñu ngi ciy woo ci ay daayira ñu fay dem. dëgg la di wër nag daayira comme mbokk mi ko wax sànq Aliou. bi mu duggee indi na ci leeral. daan naa dem fu nekk pour toog fa pour sikar. ngir tàggat sama bopp ci loolu. parce que ay ndaw lañ te ndaw li ko war mooy mu liggéey jaamu yàlla. topp yàlla kese. teg si ñoo am ay sëriñ yoo xam ne nii
dañu yombalal loolu mooy ki si mel ni ku ñu jàpp mooy Maolana Cheikh Ibrahim bi mu ñëwee à l'âge de 21 ans la taalif téere Ruhul Adab boo xoolee mu ngi naan dem ba si commencement téere bi mu ngi naan nasihatun minni ilaa xoni fa tumsiku tariqata tijaan tariqa mahadal fadli wa ridwaan usisa bis sunnati wal furxaan mu ne maa ngi leen di laay biir yéen samay mbokk taalibe na ngeen ni jàpp tariqa tijaan ñu laaj ko lu tax ñu war a jàpp tariqa tijaan mu ne ndax tariqa la boo xam ne mahadal fadli wa ridwaan tariqa bu bëreel ngërmande la ak ay ngëneel mu ngi demal ba si biir di ñu xamal sax ban sëriñ lañu war a mën a jàpp mu ngi naan watlub murabbiyan xabiran naasihan kaamil ifaanan imaaman saalix suba ñu ne malikuhu nafsak fala tudabbir fa kun ka mayitin dawaman tuxbir mu ne na nga sàkku aji yare xabiran ku xam biir ak biti naasihan ku laa biir imaaman saalix mu nekk imaam bu koo xam ne ku wóolu la ci def ko imaam boobaa mu ne malikuhu nafsak na nga ko moomale sa bopp falaatu dabbir bul wuuteeg moom fa kun na nga mel ne ka mayitin ni néew ci côté même bu nekkee dafa feeñal ñaawteef sa karam sax yow bul gis loolu dëgg la gisal ne sëriñ bi lim na mu ci yow mooy mu defar la tey buñ demee ba bëgg a dolli si njub bi ñu yàlla jox dem nañ sàkku ji li nga xam ne moom mooy tarix mu nekk tarixe boo xam ne tarixe bu bëri ngërmande la bu bëri ay ngëneel la te macha allah biñ ci duggee ba léegi gis nañ yokkute rek lañ ciy gis di ko digal tamit suñu mbokk taalibe donc loolu daal moo ñu dugal ci tagg yàlla mën naa wax ni tudd yàlla bi ngay tudd yàlla li ci ëpp solo mooy sa waajur bëggoon ko loolu daan déglu ki koy def loolu motivé la tey ba nga koy def kon damay ñëwaat rek ci sama wax ji ndaw warul mujje poussé bu mu réer maanaam yow mujjewoo poussé bu mu réer li waajur bi bëggoon yàlla dogal tey nekkatu fi yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko aljana mboolem kam ko fekk ak ña ko fay fekk yépp ci barke yonent bi tey loolu mën naa ni moo la motivé ba tax na tey ngay tagg yonent bi li ngay def nag yàlla boo ci gis sa bopp parce que man chaque jour dama koy wax tagg yonent bi dafa nekk la nga xamante ni il pour nga am ci yenn ndam yi foo nga jaayanteeg sa bopp jaayanteeg sa bopp nag mooy lan xool la nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko bañoon nga fexe xar ci sa tànk tuggoy pour bañ ko xool la nga xam ni bëggoon na ko nga fexe ko bëgg ndaw buy tagg yonent bi parce que modèle nga war a doon comme ni ma ko waxee woon sànq boo déggee man la li ngay def nii yàlla boo ci gis sa bopp tey dëkk bi dafa doy waar te ndaw ñu mel ni yéen mbir mi dañ koy jël sax dafay mel ni ñoom ñoo ko bind mbir mi dañ koy jël sax mais day mel ni ñoom ñoo ko bind te demeewul noonu yëf yi comme bindoo ko sa waajur bind ko ki ko bind nekkoon góor yàlla bu mat sëkk te nit ñi dañ lay xool di gis kooku kon yow boo koy def modèle nga war a doon tey sa rakk yi koy def ak sa mag ñi koy def tey boo amee loo leen di wax lu mel nan nga leen di wax ak lan nga leen di ñaax salaamaaleykum mbokk bi kon ñu jël ci nit ñi salaamaaleykum allo salaamaaleykum mbokk bi tur mi ak fooy wootee salaamaaleykum daanaka dem na macha allah xam naa dina ñëwaat d'accord yaa ngi dégg Souley donc tey jii lan nga am loo leen di dénk bu ñu amee lu ñu leen di dénk mooy ñu jàpp ku nekk na nga jàpp ci tarixa bi nga nekk dëgg la bëgg yàlla parce que loolu moo fi nekk wallaay parce que gis nga li xew ci réew mi léegi doy na waar boo xam ne ndaw gu si amul dëgër laay rek ak kilifa ak kilifa gu mat kilifa waaw effectivement di nga def loo xam ne waaw doo ko bëgg a def ñun nag damay wax ne waa Yaraax peut-être xaw nañ am comme côté bi ñu dëkk jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum allo salaamaaleykum waaleykum salaam tur bi ak fooy wootee maa ngi wootee Yaraax tur bi naka la man la Zeyda xewee Zeyda na nga def maa ngi lay ziare delloo ziar bi wér alhamdulilah ñu ngi lay dalal sunu émission bi waaw di rafetlu émission bi rek di ziare Zakiri macha allah ku ci mel ni Baye Sow nga xam ne suñu lépp la ñu ngi lay déglu waaw di ziar aussi tamit Baye Souley sama borom kër dëgg la ndeysaan di ko ñaanal yàlla macha allah yow de boo wootewul woon moom tooñ
waaw macha ñu ngi allah doon de dëgg la ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal yàlla. dëgg la ndeysaan. di dama kontaan franchement. ba xaw ma sax wallaay wax yàlla xam na ko mi ngi doon daal. en tout cas daal ñu ngi koy ñaanal yàlla. moom ak Zakir yi mu àndal yëpp. wallaay ndeysaan. ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla taxawu leen ci zahir ak ci baatin. allahumma amiin waay. waaw lépp la nga xamante ne ñu ngi koy ut ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yàlla na leen yàlla yombalal yoon wi. allahumma amiin amiin. ay ndaw lañ ay ndaw yu sell lañ. dëgg la. dëgg yàlla ñun ñi nga xam ne ñooy seen soxna de rëcc wuñu luñ duggee ci ñoom. ndeysaan. ndax ñu ngi womat ci yàlla. wallaay. bëgguñu dara lu dul Baye Niass. wallaay ndeysaan. dëgg yàlla daal ñu ngi kontaan daal en tout cas ñu ngi kontaan ba fu kontaan yam ñu ngi ci allah émission bi di ñaanal aussi tamit télé bi. yàlla yokk ko ci zahir ak ci baatin. allahumma amiin amiin amiin. ñu dégg télé yu mag yëpp ñu dégg ko foofu noonu. allahumma amiin waay amiin waay. en tout cas daal ñu kontaan nañ bu baax a baax a baax. macha allah ñoo la gën a kontaan. ok chef bi jërëjëf. jërëjëf kontaan nañ. yal na la yàlla fay yow tamit yàlla gën a dëgëral la yàlla sàmm la bàyyi la ak sa borom kër. amiin amiin yaa rabbi. ku barkeel ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amiin amiin yaa rabbi. moo doon woote. kontaan nañ bu wootee dafa war a woote bu wootewul it dafa war a woote. effectivement comme woote na rek alhamdulilahi rabbil alamin. mu ngi noonu macha allah dañ koy bàyyi ak yàlla rek. dëgg la ndeysaan ko yàlla fay. dëgg la taxawu ko. dëgg la may ko njaboot gu barkeel. amiin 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 parce que soxna suñu bëgg la. allahumma amiin te ku ñu taxaw la tamit. dëgg la macha allah ndeysaan ñu ngi koy jaar bu baax macha allah. macha allah donc comme fi ñu tëjee woon léegi dëgg rek. la fi ñu kii bàyyi woon wax ji léegi. ñamoon mooy ñun yaraax. dëgg la peut-être xaw nañ am benn chance. waaw kay. ndaw yaraax. waaw parce que bëri na yoo xam ne ñu ngi koy dégg maanaam ñoom duñ leen ci dégg côté boobu wala buñ leen ciy dégg tamit. ñenn ñi leen ciy dégg. wallaay ndeysaan. parce que ndaw yu bëri yaraax tey dem nañ ba mag yi fa nekkoon. tàggat nañ xale yi ba ñoom ñëpp ñu ngi ci daayira yi. dëkku diine la ndeysaan. mu ngi noonu diine macha la allah dëkku islam la. boo xoolee ñun suñu morom yëpp. ñëpp ñu ngi fogulu ci daayira yi. wallaay ñu ngi nekk di tudd yàlla wala ñu ngi nekk di jàng téere mag yi. te yaakaar naa loolu rek moo am solo. lundi ba dimanche. waaw. saa boo yeewoo. da ngay dégg daayira moom. dégg daayira waaw loolu moom yaakaar naa yaraax rek. yaraax loolu nag dañ koy sante yàlla. macha allah ak kilifa yu ñu am. wallaahi di ñaan yàlla na yàlla gën a yokk. amiin amiin. mooy li may wax rek. li ngeen di nekk nii. moo nekk lu gën. te lii mooy lépp. te lii moo jar a nekk. parce que dina la jariñ fii. jariñ la fee. dëgg la soo nekkee fii da ngay doon royukaay. donte sax da ngay tase nit ñu jox la cër ba nga xam ni sax daanaka yow àggoo. wallaahi loolu nag lu koy waral. nekk ci lu baax rek moo wóor. wallaahi kon nag dama leen di gën a ñaax man sam plateau bi saa moo fi dalalee ay ndaw. ñu jël seen lépp teg ko ci diine. wallaahi bëgg mag ñu baax ñi fi nekk. man dama lay encourager. macha allah di la ñaanal yàlla. macha allah booy xool ndaw ñi sax laay gën a woo ci plateau bi. wallaahi parce que il est temps ñu xam ndaw ñi. surtout boo yëngu ci affaire diine. wala nga yëngu ci affaire tarixa dañ la war a xam. wallaahi comme ñi nekkul ci dara. chaque jour ñooy nekk ci télé yi. wallaahi massa ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci dara. wallaahi moo tax nag à chaque fois nu ñu mën a leen feeñalee rek dañ leen di feeñal. dëgg la ànd koog nag mbégte. parce que ñun bu ñu gisee suñu morom. di yëngu ci lu mel nii. mbégte rek lañ ciy àndal. macha allah kon dañ leen di ñaanal yàlla rek. yàlla na leen yàlla defal jàmm bu baax a baax. yàlla gën leen sàmm. yàlla gën leen dooleel. wax dëgg fa neex yàlla. Cheikh Ibrahima Niass moom nekk na ka nga xamante ni xajul ci benn plateau. xajul ci benn guddi. xajul ci benn weer. parce que moom mooy Sénégal. moom daanaka asamaan la asamaan nag jarul booy seen asamaan jarul puusal ma xool kooku mooy Cheikh Ibrahima Niass li mu liggéey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey ko ci diine ji liggéey ko ci tariixa bi ba tey ji pérétu gàmm bu ñëwee boo demee Kaolack wala bu ñuy waxtaanee gàmm rek sa xel du dem feneen fu dul Kaolack nga gis taalibe yi ni ñuy def bëgg dem taataan liiw gi bëgg dem taataan leer gi kon kooku tey ji buñ jëloon ay plateau di ko waxtaanee du fi xaj loolu la mel ci dundam ci yar gi mu yar njabootam macha allah boo leen gisee rek ràññee leen ci dal gi ci tey gi ak bëgg yàlla bi ak set ak sell ak sellal bi ñu nekkee macha allah loolu nag dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax macha allah yàlla na yàlla gën a wéral baat yi kon bu ko defee bàyyi xam naa ñu bàyyi la waat rek nga développé waat ci góor gi sa góor gi moo ni mel macha allah salaamaaleykum ñu jël ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëriñ bi tur bi ak fooy woote. waaw man kii Ali Gueye lañ koy wax. Haji Ali noo def ñu ngi lay ziar. waaw delloo ziar bu wër a wër. aywa ñu ngi lay dalal ci émission diwaan bi.
waaw macha allah alhamdulilah di sant yàlla beneen yoon. ci macha allah. ñaari invité yooyu. wallaay ndeysaan. waaw man may Ali Gueye nekk Yaraax. dëgg la bokk ci daayira Yaraax bi. ñu ngi lay ziare. nekk bokk ci mag ñi. dëgg la ndeysaan. waaw nga xamante ne daanaka ñi sanc ñi formé daayira bi ci lañ bokk. wallaay ndeysaan. waaw ñooñu nekk suñuy xale yoo xam ne macha allah xale yu ñu tiitaroo lañ. wallaay wallaay. waaw ku ci mel ni Baye Souley moomu. ndeysaan. vraiment ñoo ko yar. wallaay wallaay. suñu kanam la màggee ñu di ko tette ci daayira bi boo yàlla def mu nekk fi mu nii daanaka. lépp guddi ajuma yi ñuy am yëpp presque moo koy taxawee. wallaay ndeysaan. mu nekk la nga xamante ne bokkoon na ci li nga xamante ne moom lañ doon ñaan saa su ne. wallaay ndeysaan. bu ñu ko yàlla defalee nag dañ koy sant yàlla. te di leen jaajëfal vraiment ci seen yitte. parce que am na yoo xamante ne yitte moo koy maye. waaw dëgg yàlla di kontaan bu baax ci Baye Sow moom aussi la même chose moom itamit. suñu wëllëre la suñu lépp la. wallaay. guddi alxamis yëpp lu ci bëri moom ak Baye Souley ñoom ñoo koy taxawee. di leen jaajëfal di leen ñaanal yàlla. yal na yàlla sàmm leen. yàlla dëgëral leen. allahumma lépp li ñu bëgg ci zikar. yal na leen ko yàlla defal. lépp loo nga xamante ne bëgg nañ ko ci faydu bi yal na leen ko yàlla defal. vraiment dañoo kontaan. wax dëgg yàlla lii moom dañ daan jëggaani ay zikarkat. dëgg la xam naa peut-être président bu nekkee am na chance pour dugg xëy na peut-être dina ko gën a leeral. wallaay ndeysaan. daan toog guddi alxames yoo xamante ne daanaka du ñu am ku ñu zikaral. soit dañuy woote te Yaraax de bokk na ci daayira yi nga xamante ne yi njëkk Dakaaru la. képp kuy zikarkat fi mu ne yaakaar naa jaar nga fa. ku ci mel ni Ayda Faye muy Baye Diouf muy Jimba Jaw macha allah même Serigne Assane Niass bi nga xamante ne moo làqu démb barke démb rax jaar na fa zikar. voilà Jibi Diallo mu nekk ko nga xamante ne zikarkat bu nekk Gambie la bokk na ci nga xamante ne ñoo formé Souleymane Samboun. dëgg la vraiment wax dëgg yàlla ñu am mbégte. wax dëgg yàlla ma gisee lien bi léegi laa gis lien bi rek après dugg maa ngi nii bureau wàccaguma mais daf ma jaral ma toog taal sama ordinateur di ko suivre. waaw nekk loo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi am kontaan bu baax vraiment ci émission bi. vraiment yow tam di la jaajëfal. wax dëgg la lii nga def nii pour lancer suñuy xale la. ak suñuy tub ñoo xam ne ñu bokk suñu njaboot la. kon nag ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla dëgëral leen yéen tamit. yàlla yokk seen télé. vraiment boo fépp fu nga xamante ne bëgg ngeen ñu dégg leen fare ñu dégg leen fa kon ñu ngi am mbégte beneen yoon wax dëgg yàlla bëgguñoo guddal mais dañoo kontaan rek vraiment macha allah wax dëgg yàlla di ndokkelaat beneen yoon suñu jarbaat yooyu ak suñu rakk yooyu macha allah di ñaan yàlla yal na yàlla teg ci ñoom loxo ak ñu ngi jaajëfal beneen yoon jërëjëf Baye Sow Souleymane kontaan nañ bu baax wax dëgg yàlla dama kontaan ba vraiment wax dëgg yàlla dama noon tout il faut ma fexe ba dugg rek voilà caabante yéen diggante bi xat na ci liggéey bi ak yëpp mais dama arrêté sama lépp uniquement pour vraiment fexe pour jokkoo ak yéen waaw vraiment di leen xamal ne bëgg nañ daal bu baax macha allah yàlla yaakaar jërëjëf jërëjëf kilifa gi kontaan nañ yow tamit yàlla na la yàlla sàmm bu baax yàlla gën la yàggal ci kanamu njaboot yi nga yàgg leen gunge ñu yàgg topp sa ginnaaw parce que mag ñu mel nii moom suñ leen di dégg rek suñu xol dafay seet ndaw nga koy ñaax di ko encouragé macha allah kon nag yow it yàlla na la yàlla sàmm bu baax doon wootee fële ca Yaraax bokk ci daayira ba macha allah nekk fa mag nekk fa kilifa aussi nekk fa cheikh nekk fa sang yàlla na la yàlla dooleel yàlla sàmm la mbooleem ñi nga bokkal daayira bi rek yàlla na leen yàlla sàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa sax daanaka li ñu desee ci waxtu bëreetiwul ligne bi sax dafa xaw a saturé parce que fu ne ñu ngi ñu fay wootee ñi ñuy message naan mënuñu leen jot affaire yooyu mais xam naa ñi ñuy invité ni toll macha allah salaamaaleykum salaamaaleykum allo waaw allo soxna si na nga def ñu ngi lay ziar tur bi ak fooy wootee Ndeya Barham la Yaraax Ndeya Barhama Yaraax aywa ñu ngi lay dalal suñu émission bu mag bii di émission diwaan bi macha allah ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp ñu ngi lay delloo ziar bu wér di beral nuyoo rek sunu Zakir Kabir yooyu ndeysaan di Baye Souley ak Souley ak Baye Sow wallaay waaw di leen di wax ni rek na leen mbokk taalibe yëpp yokku ñaan dëgg la parce que ay jàmbaar lañ wax dëgg yàlla wallaay ci fii nga xam ni ñu ngi ci Yaraax wax dëgg yàlla ñu ngi def lu ñu mën ñu ngi bay seen waat ci faydu bi ñu ngi koy jéem a promouvoir ñu ngi jéem a toujours rek di wanal nit ñi loo xam ni sunu ndeysaan mbégte ndeysaan
waaw maa ngi jégalu. dëgg la waa wax ni que rek ñaar yooyu ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax. wallaay di leen ñaanal yal na yàlla jox leen seen jàpp. allahumma amiin allahumma amiin ñu bokk lépp. vraiment ñu leen di sant di leen gërëm. jërëjëf kontaan nañ soxna si. waaw sànq ba tey maa ngi bëggoon dugg mais ligne bi moo saturé. waaw ligne bi dafa saturé moom lañ may wax léegi ci message yi ligne bi dafa saturé loolu. macha allah. mi ngi noonu daal en tout cas daal kontaan nañ ci suñu ñaari zakir yooyu ñu ngi leen di gërëm di leen sant. jërëjëf soxna Ndaya. jërëjëf macha allah. merci beaucoup kontaan nañ tamit ci télé bi yàlla na yàlla jàppale leen. yàlla na yàlla fay yiw moom mi ngi doon wootee fële ca Yaraax. mi ngi ñuy wax sax ligne bi dafa xaw a saturé wax dëgg fa ne ñi ngi may message léegi sama téléphone di ma ko wax. mais nag macha allah ñi ñu invité ni toll. parce que bu fekkee dañ la invité ci plateau dëkk ba yëpp jóg. ku ci nekk bëgg dugg yow. macha allah defaraatal sa toogaay nag naka ngay defaraatee sa toogaay nga gën a jox nit ñi cër gën a am respect ci nit ñi li ngay def tamit nga gën ci def ca yite jox ci cër ba mu mat sëkk parce que tamit bu fekkoon da ngeen nekk n'importe qui wala ngeen mel neneen tey lii du ni mel mais macha allah di ngeen ñëwee seen mbokk yeeg seen mbokk taalibe ba Kaolack nit di fa wootee kon nag macha allah yàlla na la gis nga macha allah waaw asalaamaaleykum salaamaaleykum. waaleykum salaam. soxna si tur bi ak fooy wootee. allo. waaw allo ñu ngi lay dégg tur bi ak fooy wootee. allo. waaw allo ñu ngi lay dégg da ngay dégloo kii sa portable nga bàyyi télé bi. allo oui. waaw allo ñu ngi lay dégg. man la Fatou Dione. di wootee Yaraax. Fatou Dione ñu ngi lay ziar ana waa Yaraax. dellu ziar ñu ngi ci jàmm. aywa ñu ngi lay dalal sunu émission bu mag bi di émission diwaan bi. maa ngi leen di ziar. ñu lay delloo ziar bu di ziar ñu nekk ci plateau bi. macha allah ci mel ni Baye Sow ak Baye Souley. dëgg la Baye Souley suñu doom la. suñu doom ju baax la doom dina jaaxul. wallaay ñu ngi koy ñaanal lu mu bëgg ci sëy bi yàlla na ko yàlla defal. allahumma amiin yaay booy. doom ju baax la doom ju fonk ay waajuram. wallaay ndeysaan. Baye Souley ñu ngi nii di la seetaan di la bége di kontaan ci yow. wallaay xaaral ma paas nga sa ant xadi. dëgg la. allo asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi na ngeen def maa ngi leen si jàmm. waa ñu ngi si jàmm bu baax alhamdulilah. alhamdulilah man la sama xarit Sakho. waaw aywa di yaay ci Souleymane moom. aywa Souley mi ngi lay déglu. waaw dañ leen di ñaanal yàlla di wax ne ñu ngi nii di suivre. dëgg la ndeysaan. ba léegi ñu ngi ci wax dëgg si yàlla kontaan la ci am. wallaay ñu nekk ñu am yar bokk ñun daayira bi macha allah wax dëgg si yàlla. ñu nekk ñu gëm li ñuy def wax dëgg si yàlla ay dëgg taalibe bàyyi lañ. wallaay ndeysaan. waaw ñu ngi leen di ñaanal yàlla daal bu baax a baax a baax. wallaay wallaay. macha allah yal na yàlla yàggal. amiin jërëjëf kontaan nañ macha allah. yéen ñu ngi leen di ñaanal bu baax yàlla na leen yàlla yàggal ci kanamu njaboot gi ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek macha allah daanaka daal fan si yëpp tàmbale nañ macha allah yàlla bu cat jiitu yàlla bu cat jiitu yàlla na ngeen fi dooree ibbeeku ba faw ñëpp xam nañ leen Sénégal gépp xam leen ci barki yonent bi partout dans le monde yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na leen ko yàlla defal ko mbooloo mi jullit ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek xam naa li ñu desee si waxtu bi daanaka bëriwul dara waaye dañuy bàyyi nga zikar rek mbooloo mi di la déglu nga zikar bismillah Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha Allah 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 illallah Allah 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 la ilaha illallah Allah Allah wallahi Allah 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 ya Allah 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 illallah Allah Allah la ilaha Allah Allah la ilaha illallah Allah yéen déglu leen ma noppi xol yi la ilaha ma wayal leen bay barhama
والله يندقلوا لين ما نوبي خولي لا إله ويا الليل باي برهما والله دكتور خولي موي برهما شيخ بايو باي برهما والله يندقلوا لين ما نوبي خولي ويا الليل باي برهما لا إله دكتور خولي موي برهما لا إله إلا الله برهما لا إله صارما وصل الغوانية لا إله إلا الله لا إله ارمي إلا الله بالبيد الحصانية لا إله وصل مخدوم الدنانية لا إله والملاغي والمغانية لا إله إلا الله مبانية لا إله كل إلا ذي الله كالشرب لا إله وقيرك للمعانية والله عينها إن حق حقي لا إله ولي الذبح المثانية والله بصفاتي ذات حكا لا إله رتبة ليس لصانية والله هو مختار البرايا باي موي مختار البرايا واخلني هو مختار البرايا باي موي مختار البرايا والله هو مختار البرايا باي موي مختار البرايا واخلني هو مختار البرايا باي موي مختار البرايا الله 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 لا إله لي موي فايدو لا إله إلا الله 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 بايلو يبق لا إله إلا الله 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 لي موي فايدو لا إله إلا الله قبل البرايا لا إله إلا الله مختار البرايا لا إله إلا الله macha allah asalay kontaan nañ trop macha allah wax dëgg fa neex yàlla doyaluñu lu neex du doy waaye loo ci am rek doy loo ko macha allah bëggoon nañ gën a dem waaye comme heure la te heure bi daf ñu tënk macha allah kon daal noonu lañ leen di kontaanee ak mboolem ki fi woote rek noonu lañ lay kontaanee di leen bëggee di leen ñaanal yàlla yàlla barkeel macha allah xanaa nag di ñëw tamit sunu kii bi nga xamante ni yàlla dogal mënuñu ko bañ a tudd muy sunu mbokku taalibe di sunu lépp waaw dogal muy waa Faydu business ñoom ci yëf yu baax yi ci téléphone yu baax yi ci iPhone yu baax yi macha allah ñu ngi leen di dalal bu baax di leen woo nag sunu émission bu mag bii di émission diwaan bi macha allah ñu ngi leen ci woo ñu ñëw jàpp ci affaire yi jàpp ci yëf yi macha allah fu bëgg rek xam naa après xaj su lay dina joxe numéro bi fu bëgg rek di nga fa dem incha allah rabbi boo fa demee rek dinañ la jox si yu baax yi macha allah di gërëm mbooleem ki ñu doon seetaan di nuyu soxna Marème Kane nekk fële ca Pikine di ko nuyu baax di ko ziyaare di nuyu xaaj soxna Khadija macha allah ñu ngi ñuy seetaan ñoom ñëpp macha allah ñu ngi ñuy tàqu di nuyu suma rakku bopp nag maam Fatou Diaw nekk fële ca Espagne macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax tamit di ko ziyaare xam naa rek dañuy bàyyi Cheikh Baye mu joxe kàddoom yu mujj macha allah def tàggatoo nag bu dul tàggatoo macha allah yéen moom xam naa da ngeen di ñëwaat fii ñu defaat beneen plateau bu gën a yaatu insha allahu rabbi kon bu ko defee rek ñu jox la nga tàggatoo nga joxe sa kàddu bu mujj macha allah wala sëriñ bi ñu ngi wax alhamdulilah beneen yoon wallaay ndeysaan ci xaal bi ci melokaan gi wallaay di wax ne lii rek moo ñu ànd moo ñu taqee
àndoo ñu lu dul bëgg yàlla. wallaay ndeysaan te gis nga ñu fi woote ñëpp. ñëpp ci àndoo ci yàlla rek lañuy ànd. wallaay di ziar suñu mbokk yi ñu àndal. Seydi Malick Cissé. moom it oustaz la Zakir Kabir la. ndeysaan Cheikh Ibrahima. mi nga xam ne Cheikh Ibrahima moom dafa bëgg Cheikh Ibrahima Ndaw ba dàkkantalee boppam Ndaw. waaye tamit di wax rek ne ñu ngi profité ci occasion bi tamit. di jaale. moroom njabootu faydu bi ci Oustaz Cheikh Ahmad Ba mu rabbil kaw mi borom xam-xam boo xam ne Sénégal àddina xam nañ ko géej la ci géej macha allah di jaal aussi Seydi Alassane Niass mi nga xam ne bàyyeekoo na fi ñoom tamit ñu ngi koy jaale di jaale mboolem pays bi yëpp di ziar suñu waa kër yëpp wallaay ndeysaan di kontaan di ziar suñu cheikh suñu Serigne Cheikh Moustapha Touré wallaay ndeysaan mboolem njabootam wallaay ziar yow it sang bi macha allah baax na di ñaan yàlla télé bi wallaay di ñaan yàlla gën ko yëkkati borom kër gi xaaji wuri di ko ñaanal fépp fu am yéene télé bi àgg fa wallaay yàlla na fa yàlla àggale télé bi wallaay yàlla na bokk ci télé yi rëjloo ci Sénégal foo déggee Walf TV dégg fa TFM dégg fa RTS nga dégg fa Jama TV wallaay ndax yàlla moom allahumma amiin waay waaw yàlla mën na lépp allahumma amiin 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 nga xam ne def ne ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen wallaay ndeysaan koy ñaan yàlla macha allah macha allah ci barke mboolem góor yàlla ñu fi macha allah ci barke ki nga xam ne moo ñu dajale fii wallaay ndeysaan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wallaay moom mi nga xam ne Baay wax na ne fa in tasaluni an habibi wa saydi fataha habibullahi mu ne maal xayru salaamaaleykum salaamaaleykum waaw sëriñ bi maa ngi lay ziar waaw ñu ngi lay dalal suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi nekk di wootee fële sa Espagne waaw sëñ Malick maa ngi lay nuyu di la ziare macha allah kontaan nañ allahuma amin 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 waay wallaay waa Espagne yëpp ñu ngi leen di béggee wallaay ndeysaan jërëjëf sëñ Malick kontaan nañ jërëjëf macha allah allahuma amin waay allahuma amin Malick incha allah dinañ ko dégg bu neexee yàlla jërëjëf jërëjëf sëñ Malick macha allah kii sunu rakk la sunu mbokk la sunu lépp la di wootee fële sa Espagne nee na mi ngi woote ci numéro bi rek jotul ci WhatsApp bi ma ne ko xam naa ligne bi moo saturé mais macha allah ñu ngi koy sant bu gërëm di ko ñaanal yàlla yàlla ni fa yàlla defal ay xéewal yu bëre ñoom waa Espagne képp ku fa nekk rek di ut rek ngir sa waajur ak sa famille rek yàlla na la ci yàlla defal lu sut sa njort ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah Cheikh Baye kontaan nañ trop waxtaan bi neex na te am na solo ànd na ak fasaaxa ak dal macha allah li ñu bëggoon laaj yëpp sax laajuñu ko waaye heure bi moo ñu tënk rek macha allah kon bu ko defee rek ñu jox aj Sulay mu joxe kàddoom bu mujj tàggatoo mbooloo mi. waaw alhamdulilah ñu ngi santaat yàlla beneen yoon. di rafetlu bu baax émission bi. wallaay xëy na temps bi moo xaw a gàtt. wallaay temps bee gàtt waaye ñu ñëpp xam nañ ne doyaluñu benn. wallaay man nii de doyalu ma. waaye macha allah ñu ngi luñ naan lu neex du doy. wallaay loo ci am doy. waaye mu ngi noonu. di ziar bu baax ñu àndal. dëgg la comme ni ko Baye Sow waxee. ñii dëgg moom la ay borom xam-xam lañ. wallaay ay daakir lañ ñoom yaru tamit loolu tamit macha allah ñun ñooy ànd daanaka fële yaraax di tuddandoo yàlla. xëy na incha allah moom ñoom tamit seen wàll mu ngi ñëw. wallaay ñoom dañuy tamit ñëw incha allah bu baax parce que ay borom xam-xam lañ. xëy na luñ mën fii lu ko raw. des fois sax man borom damay bëgg sax di dalal fii ustaas yi kase. nga xam ni bu boobaa dañuy toog rek ñu waxtaan. macha allah loolu moom Baye Malick moom Baye Malick moom. waaw moom doy nañu si macha allah ustaas bu mag la. waaw yor daara fële di jàngale moom tamit macha allah ñu ngi leen di jaar bu baax di jaar alam bi yëpp di rafetlu képp kenn ku dugg ci ñi mën a dugg ak ñi dugg lépp ñu ngi leen di jaar bu baax a baax di rafetlu di jégalu bu baax tamit ci bañ a ñàkk dugg bi donc kontaan nañ daal bu baax a baax macha allah donc muy noonu kontaan nañ bu baax macha allah jërëjëf Aj Sulay kontaan nañ bu baax di gërëm nag di sant waaw sama sëriñ Mawlana Cheikh Aboubacry Barham Ndiaye dëgg la ñu koy jaar bu baax di ko ndokkeel di ndokkeel taalibeem yëpp macha allah ko sunu nuyoo voilà macha allah jërëjëf macha allah jërëjëf Aj Sulay kontaan nañ trop yàlla na yàlla fa yiw macha allah waxtaan bi neex na sikar yi tamit neex na baat bi neex na yàlla na la yàlla teel baat bi yàlla gën a leeral dënn bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy nuyoo sunu xarit Pape Mbodj nekk fële ca Espagne yàlla dogal
bu ñëw Sénégal vacances ñu ngi koy nuyu baax mi ngi ñuy teewlu di nuyu tamit Aji Boursine sunu doomu ndey sunu xarit Abdou Aziz Meng ñu koy wax Asta Ibrahima Fall macha allah ñoom ñëpp soxna Mam Fatou Diaw suma rak ñu ngi koy nuyu bu baax sunu waa kër waa Yaraax mboolem ki ñuy seetaan di nuyu waa Union Yaraax ak waa daayira Ihsan macha allah nuyu koñ bi ñu dëkk yëpp mboolem kiy tagg Yonent bi foofu rek ñu ngi lay nuyu mboolem oustaz bu nekk foofu rek ñu ngi lay nuyu di nuyu nag Seyna Aline Faye sama téer tey ba mooy ñëw la ñëw lu rafet lii jox ma ko ne ma tey émission bi maa lay solal macha allah moom Seydina Aline Faye yàlla na yàlla gën a yokku teraanga gi yàlla gën a wéral loxo bi macha allah ba fi ñuy dégg téer yi mag yi di la dégg fu ko raw ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy nuyu oustaz Abdoul Aziz Ngaye de bàyyiwuñu kenn ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziare xanaa nag di leen jox di daje àjjuma bi ñëw ci yeneen ci émission diwaan bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa rek ku bëgg yi fi baaxee rek da ngay woote ci numéro bii waaw xanaa rek nga joxe numéro bi mu ngi noonu macha allah ay jaamu yàlla lañ waaye ñuy liggéey macha allah dëgg la ubbi nañ suñu entreprise boobu wallaay ndeysaan di ñaan yàlla yéen ñëpp ngeen defal ñu si ñaan dëgg la yàlla yokk ko muy faydu business dëgg la di jaay lépp foo ngeen jox ma ci téléphone yi ak Hadji Wuri mii da ngeen koy jox ci téléphone voilà incha allah ngeen utal ma iPhone bu baax ak Hadji Wuri mii incha allah bu ko defee nag nga xam dañuy jàpp ci combat bi incha allah parce que yéen ak ñun benn ngeen benn lañ wallaay Wuri mii foo ngeen utal ko téléphone bu baax incha allah jox ko bu ko defee nag ñu jàpp ci yëf yi macha allah incha allah mu ngi noonu donc képp koo xam ne bëgg nga na ci iPhone yi mu nga ñëwoo 77 486 63 50 wala 70 985 70 70 macha allah waaw dañu lay jaay dañu lay garanti macha allah ñu ngi nekkee fii Grand Yoff jërëjëf mu ngi noonu jërëjëf yàlla na yàlla barkeel yàlla na yàlla barkeel yàlla barkeel liggéey bi yàlla yokk entreprise bi lépp li ngeen ci bëgg rek yàlla defal leen ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa noonu lañ leen di joxee dig daje ajjuma bii ñëw suñu yeneen invité insha allahu rabbi fii si Jama TV di suñu émission bu mag bii di émission diwaan bi kon mbokk yi ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal waa Sénégal di fi ñaanal jàmm di leen jaalaat bu baax a baax suñu kilifa gu tedd googu dawlu di ñaan yàlla na ko yàlla xaare aljana yàlla yërëm ko te jéggal ko yéege ko ci barzaqu Seexuna Tijaani radiyallahu taala anhu yàlla am na ko sañ na ko mën na ko yàlla na ko yàlla defal noonu la ñuy sante suñu sëriñ suñu wasila ila rabbina Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy Djamil noonu lañ ñu leen di joxee dig daje ajjuma bii ñëw suñu yeneen invité ci émission diwaan bi fii si Jama TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا